donc gannaaw bu ma leen nuyoo man maa ngi tudd Magor Sow nekk agence couverture maladie universelle yor lépp lu jëm ci wàllu assistance technique aux mutuelles de santé waaw nekk ci direction bi ñuy wax la direction des opérations donc saytu doxinu mutuelle de santé li waral vidéo bii mooy permettre une harmonisation au niveau national de l'utilisation des outils maanaam li ñuy yore mutuelle de santé au niveau national ñu bokk ci lenn lu ñu koy defee boo nekkee Tamba wala Kédougou wala foo mën a nekk ci Sénégal ñu bokk lenn lu ñuy utiliser suñuy outils ak nenn ñu ñuy gérer mutuelle de santé buñ ne nag mutuelle de santé wàllu yorin moo tax ñuy wax waaye wàllu tamit jàppale askan bi pour ñu mën a faju ci faju bi gën ñii yor mutuelle de santé bi nag fokk ñu am nu ñu taxawee pour mën a yor mutuelle bi ci yorin bu mucc ay agence couverture maladie universelle dafa tënk téere ba nga xam ne dafa jëm ci wàllu gestion administrative financière et comptable des mutuelles de santé téere boobu nag outils yi nga xam ne moom lay utiliser ñoo ngi ci biir comptabilité bi ñuy utiliser ñoo ngi ci biir comptabilité boobu nag dañ ciy ñëw parce que programme boo xam ne UEMOA moo ko teg UEMOA nag bu ñu ko waxee mooy kuréel gi nga xam ne moo jaboote pays yi nga xam ne bokk nañ ci dont le Sénégal outils yooyu plan boobu moom lañ tuddee plan comptable de la mutualité sociale donc boobu mooy yor lépp lu jëm ci wàllu comptabilité bu jëm ci mutuelle de santé boo laa comptabilité wala def comptabilité nag xam naa di nga ne foog nga xam nan ngay yore mutuelle de santé loolu nag moom la ñuy njëkk a waxtaane ñu laa dugg ci aspect yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu comptabilité boo déggee nag ñu ne yor mutuelle de santé moom la ñuy wax wàllu gestion lan mooy gestion bu ñu déggee gestion mooy nañu fexe ñu mobiliser ay ressources maanaam koom-koom bi nga xam ne mooy tax mutuelle bi dox waaye soo yoree koom-koom boobu it foog nga xool nan lañ koy jëfandikoo nag bu ñu ko déggee mooy utilisation boobu nag lañ bëgg mu nekk utilisation bu mucc ay parce que bu yorin ba baaxul maanaam mën naa indi ay sooxe ci mutuelle de santé bi buñ ne gestion bi nañ ko yor nañ ko defee na mu gënee la mu ñuy permettre mooy dinañ xam fan la toll ci tolluwaayu mutuelle de santé bi ci wàllu xaalis maanaam ci wàllu yorin dinañu mën a permettre aussi ñu def ay projection pour xam peut-être déwén lan ak lan la ñu war a mobiliser ci xaalis dinañu mën a permettre ñu def situation bi maanaam fi ñu toll tey parce que tamit sa yorin bu baaxul loolu doo ko mën donc foog nga am noo yoree mutuelle bi de ce fait fépp fu ñu la woo pour nga def situation bi nga mën ko def ci situation boobu nu mu gën alors loolu mooy njëriñu gestion waaye nag dañ naan en général yan acte la ñu xam ne bu ñu ko gisee rek dinañ ne yorin bii kat baaxul alors ba ci njëkk dañ naan mutuelle ba kat mu ngay dox waaye yorul benn pièce ba nga xam ne mën naa justifier ni kat dépense bii def nañ ko wala boog cotisation bi encaissé nañ ko moom la ñuy wax absence de pièce justificative loolu foo ko gisee rek jàppal na ci mandargal maanaam ci mandarga yi nga xam ne day wane ne yorin ba baaxul la bokk ba ca topp ñu ne amul ay procédure ñu ne procédure nag mooy pour ñu décaisser kat fii ak fii la ñuy jaar pour ñu encaisser kat fii ak fii la ñuy jaar loolu boo ko respecté wul nit ñi dañ naan kii kat yorin ba it baaxul buñ la joxee ay outils parce que joxe nañu pratiquement mutuelle de santé ay outils de gestion outils yooyu nag saa yu ñëwee ñu ne ñun kat ñu ngi décembre waaye kat ce mars lañu gëj a enregistré loolu la ñuy wax outil non à jour loolu it day mandargal ne yorin ba baaxul respect procédure yi nga xam ne teg nañ ko mooy statut ak règlement intérieur loolu bu ko mutuelle ba respecté wul dañu bokk na ci liy mandargal yorin bu bon lay bokk alors baneen ak yeneen waaye yii nag jàpp nañ ne saa yi ñu ko gisee dina mandargal ne yorin ba kat gënul beneen pàcc bi nga xam ne am na solo mooy lu jëm ci wàllu
jeexitalu yorin bu bon dañ ne sa yorin bu baaxul di nga am ay jafe-jafe pour utiliser ressources yi nga xam ne moom la ñu mettre à ta disposition di nga am jafe-jafe buñ la woowee en assemblée générale pour nga defal askan bi situation mutuelle de santé bi na may doxe yéen beneen bi ci ëpp solo mooy da ngay dem ba manque nit ñi dootuñu am confiance ci yow donc perte de confiance bi nga xam ne nit ñi dañ koy am ci wàllu ñi nga xam ne ñoo yor mutuelle de santé bi te loolu bu amee xëy na dañ naan rupture de contrat mën na cee taxaw parce que nit ñi dootuñu dugg ci biir mutuelle de santé bi bu ñu duggul ci mutuelle de santé bi dootuñu faju bu ñu fajuwul déjà tëj mutuelle de santé ba rek a fay taxaw parce que mutuelle ba kenn duggutu ci te fajoo ci te bu ñu tëjee mutuelle de santé bi ministère bi nga xam ne moo la joxoon agrément am na sañ-sañu retirer agrément bi mu la joxoon pour nga mën a faj donc yii conséquences yi nga xam ne mooy jeexitalu yarunu mutuelle de santé te du ñu yem foofu parce que bu ñu demee ba gis ne xëy na ay tolof am na ci wàllu yorin bi la ci topp nag mooy foog mu am ay sanction te bu ñu ne sanction nag mën naa yegg fu ne waaw sanction bi bu jaree ñu gis ne ay mboquma nekk ci biir yoon dana def liggéeyam voilà parce que dinañ def contrôle yi dinañ def vérification yi ba lépp lu war ci wàllu yorin boobu ñu war ko def sur le plan juridique donc nañ jàpp ne agence bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu régulation loolu it dina ci taxaw ba saa yu ñu gisee ay jafe-jafe ci wàllu yorin contrôle ba ca war ñu def ko sanction yi nga xam ne tamit autorités yi war nañ koo def ñu jël ko ci ñi nga xam ne ñoo yoroon mutuelle de santé donc loolu daal mooy introduction bi ñu bëggoon a commencé jëm ci wàllu gestion mooy lan ak lan mooy njëriñu gestion ak jeexitalam ci yorin mutuelle de santé jërë ngeen